rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéenekaay yi. yegg si nañu ci yéenekaay yi dañ ci dalal Omar Bun Khatab Gueye. mbokk yi taal bu taw a tàkk fu ne la nga koy xambee Walf Quotidien ne li jëm ci industrialisation mim réew di Sénégal ak Bassirou Diomaye Faye ba léegi mbir mi waxtu wuñ toogee conseil des ministres dinañ ci waxaat waaye dafa mel ne dañoo soppi fem ginnaaw blocage yoo xam ne yéenekaay bi di 24 heures gis na ko ci industrialisation bu Sénégal àllarba ju ne conseil des ministres Bassirou Diomaye Faye wax ci industrialisation gis ni moo mën a sëqali mim réew di Sénégal te boo xoolee projet bi ci loolu la ñu tënk waaye industrialisation boobu leen lan moo ko téye waa tey ji buñ ko doon def nan lañ koy defee ak naka la ndaxte mim réew di Sénégal ngir mu suqaliku rawatina ci wàllu xëy ci wàllu koom faaw ñu dem ci industrialisation lan moo teqatal mbir mi 24 heures ne kii di Bassirou Diomaye Faye ak Sonko li ñu war a def mooy takku taxaw ba képp koo xam ne yaa ngi leen di teqatal ci mbiri industrialisation ñu teggale teg fële li ñu bëgg a def ñu def ko ndaxte buñ bëggee koom ak mim réew di Sénégal suqaliku faaw ñu taxaw ci lu mel noonu le secteur industriel boobule mbir maa ngay gën a teng noonu la ko Le Quotidien waxee di gaay ma jambal jaañi na li jëm ci wàllu agroalimentaire wàllu mbay mi ak bay li ñuy dundee loolu faaw nguur gi taxaw ci te industrialisation mooy li ñu ko mën a may di bay dundee googile moom la nguur gi sukkandiku taxaw ci ne bis buñ ko mënee farataal ci mim réew di Sénégal ba taxaw ci ba am ci ay ndam dina tax njëgi mën di wàññeeku ci mim réew di Sénégal bay dundee googile du yomb nag fekk amuñu koppar yoo xam ne moo koy doxal yéenekaay bi di Sud Quotidien jox kàddu Mabouba Diagne wax ni mbir mi tey jii bu yéexee wala boog mënagul nekk ba tey jii di financement jëm ci wàllu mbay ci mim réew di Sénégal lan moo ko téye mooy ay koppar yooyu le fekk ay at Mabouba Diagne nee na lu toll ci junni ak ñaar téeméer ak juróom benn fukk ak juróom mi milliards ci kopparu CFA lañ ca fas yéene def bu dee koppar yooyu yëpp dugg na dina tax mbay mi mën a jàppandi ci mim réew di Sénégal ci yéenekaay bi di Sud Quotidien mbay nag ku ko wax wàllu suuf soosile ak maire yi liñ ko yoree ak a caxat-caxatee gi yéenekaay bi di la mandaane ginnaaw dogalu yenn ciy député jógal dogal ni lii di séddaleeg suuf ci mim réew di Sénégal dañ ko war a foqati ci loxoy maire yi di ndey ji réew bokk moomeel yi yéenekaay Aliou Sow bi ne jamono yi jaaxle am na jóge fu ne ci wàlluk suuf nag buñ ko waxee xel dem ci CDC di caisse de dépôt et consignation Habitat SA yéenekaay bi di évidence ne ginnaaw dogalu jële fa yenn ci liggéeykat ci départ négocié lan moo nekk ci ginnaaw loolu le yéenekaay bi dellu si na ci ndaxte sëb la ko bënn mu nga ca biir ñu dugg biir ARTP jëm ci wàllu téléphone ak puce yi ñu war a identifier ARTP nee na faaw ngeen identifier seeni puce yi ci yéenekaay bi di évidence yéenekaay bi di Rewmi Quotidien ñu ne li jëm ci téléphone yi ak ñi am puce kenn xàmmewul kan mooy borom ak nan la ko yore ak nan la ko amee ARTP ne appal na leen fanweeri fan ak benn ci weeru mars atum 2025 képp ku am piste identifié woo ko di numéro téléphone dinañ ko dagg wala ñu nangu ko du ñu nangu ku leen suul te deewuguñu ñoom waa opposition bu Sénégal yéenekaay bi di laas ne ñoom opposition boobule ya ngay bañ ku leen te rendi leen laas ne Idrissa Seck ak Khalifa Ababacar Sall taxaw nañu fa seene lank bañ ci kanamu nguurug Jomaay ñoom waa FDR di Front pour la défense de la République lu ñu yàkkul Ousmane Sonko rek ci yéenekaay bi di l'info dañu ko fàtte wax nañ ci mbiri reddition des comptes ne bëgguñu mu doon ab règlement de compte mbiri Farba Ngom reddition des comptes la wala règlement de compte yéenekaay bi di suuf su aanee ñii di ay avocat wu Farba Ngom yi bëggoon a daje ak taskatu xabaar yi bindi ordre des avocats ngir mu may leen sañ-sañ ñu def ko suuf su aanee boobu ak tey jii avocat yi Farba jote gunu këyit gi leen yi may ñu mën a janoo ak taskatu xabaar yi Lat Diop dafa wopp dafa feebar loolu la yéenekaay bi di l'Observateur wax moo tax ñii di ay njaga ñaaleem ak i avocat am bind nañu parquet financier bi ngir mu yónnee ab docteur Lat Diop ca kaso ba ki mu fekk ci kaso bi di Ndella Madior Diouf ginnaaw ba mu duggee ci kaso ak tey jii moom mi jiite woon kër yërmande yéenekaay groupe Futurs Médias bi ne Ndella xale yi mu yoroon ginnaaw ba ñu ko tëjee kaso ñaar faatu nañ ci ñenn ñi dénkaane leen ñenn ñi delloo nañ leen seen njaboot li tey nalaw ñenn ñi mooy ñi amee feebaru nalaw lanu yéenekaay bi di Le Soleil di wax def ci gëstu bu yaatu ci ñi ñàkk nalaw ak lan moo koy indi ak lan mooy tax nit du nalaw sunu jantum réew mënuñu koy niital mi ngi mel ne kii niitu ci yéenekaay bi di Source A moom Papa Thiaw di entraîneur équipe nationale bu Sénégal ci match bi muy waajal tun diggante ak Soudan ak Togo moom kookale di Pape Thiaw am na ay gan yu bees ku ci mel ne Yohan Diouf bu Reims Ilay Camara bu Standard de Liège Antoine Mendy bu Nice Tidiane Niass ak kii di Assane Diao ba nekkee ca Italie te di doomi Sénégal ak Espagne moom Assane ñëw gum fa seene ñëw ci équipe nationale bu Sénégal tax na waa Espagne yëpp yëkkati seen kàddu di telli ci yéenekaay bi di Source A ndaxte dañoo jàpp ni Sénégal dafa foqati kii di Assane Diao ci ñoom yéenekaay bi di Walf Quotidien ne waxuma la foqati waaye ñëw Assane Diao ci équipe nationale bu Sénégal dafa yëngal Espagne dafa mel ne asamaan si moo daanu si seen kaw moo tax këru taskatu xabaar ak internetu espagnol yi ñoom ñëpp ña ngay wane seen mer ci li Assane Diao ñëw ci Sénégal yéenekaay bi di Marca jàpp ni Assane Diao Sénégal da ko sàcc ci ñoom ma ne waa Espagne waaye nanu tey sa dal te xam ne ab gaynde moom bis bu ñibbitee ci réewum teranga jaanam wàcc na dina mel ne rek giréem bu ñibbi gànnaar du jaaxal kenn ndax fii moom moo gën a neex fee ne kay moo gën a neex fi moom tabar fakal la Assane Diao moomu jaay nekk tradipraticien bu
yàlla may xam-xam lool ci wàllum pajum cosaan bari na lu ma koy présenté ci sama chaîne YouTube bi daw leen ci moom seeti ko yàlla may na ko xam-xam lool de macha allah numéro téléphone baa ngi nii mu ngi nekk Kër Massar woo leen ko lu xeetoog ay cancer diabète hépatite B ak hémorroïde ak yeneen ak ay ñaan aussi yépp mën na leen ci dimbali ginnaaw yàlla numéro téléphone baa ngi noonu